dañoo sonnoon ci assemblée nationale bii fii président Diomaye di séddu bi ci guddi dañ cee sonn assemblée boo xam da nga koy déglu di ko siifur di ko topp doo ci dégg njariñ doo ci dégg tous loolu ay ñun ku ñu xool xam ne ne réew mi neex na ñun dañoo jongama yow diw dangaa jongama ay xobu xël xajoo ci gémmu ne def Macky Sall mu def ñu yóbbuwul leen fa pour ay Macky Sall yóbbuwul leen pour ay Diomaye xam nga lu leen fa yóbbu pour ñun askanu Sénégal lu président andi mu jaay ñu réew mi dafay askanu Sénégal le peuple sénégalais jàppal lañu ci lu ko moy lu ñu jëriñut amul kenn njariñ ñen àndala ko lecture boobu lañ leen woo kon maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñun duñu joxe bopp roccalaan ñoo jox suñu bopp le président Diomaye kañ matugul sax ay 6 mois mu soxlawaat